américaine. Donc le moment. Nee, xam nga yonentibi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni wa iza khatama al-qur'an al-abdu sallu alayhi sittuna alfa malakin fi khatmihi. Ta lolou kenn ko rasek yonentibi neena sallallahu alayhi wa sallam wo ngeen deggati ni jang al-qur'an bakamil mamat sunu borom dana yabal juroom ben fukki junni malaika ñu teew ci biir jafa bi ci biir mbolom lutax ñu yabal le ngir yermane sunu borom bu yaatu ak bëgg jaami sobe lu mu wax malaika yi su leen deme sallu ali na ngeen junni wax di junni jëpp sa jël ci suuf de dañ leen ñaanal masalan inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ne lolu ñaan la yalla mo jëk ñaanal yeneen ci bi malaika yi top ci mu gesu minde bi ñu leen ñaanal leen yeneen ci bi ci daraja jooju la sunu borom yabale juróom ben fukki junni malaika ñu teew ci xarmu bi di ñaanal kii jàng xarmu bi ak ñiy déglu ak ñiy teew na ngay gis ñiy jàng xarmu di nekk fee di waxtaan te ñooñu di wax di leen di adressé jiitu diine ñuy wax ci biir àdduna. Kon lu nu bëggoon di ko def ci lu baax na nga yaqaat te malaaka bu nu ñëwee dara soxlaa lu leen ñu dul seen doomu aadama yi am ñanu yar ak tegit ci alquran jii nuy jàng ndax am nanu yar ci malaaka yooyu teew suñu biin suñu demee dunoo rendre compte ye yow sunu borom fam ñu yabaloon diw ak diw ñoom day doox nanu muraatul adab maanaam am nanu teggin respecté nanu déglu ñanu saxal mu ga am na ñeneen ñoo xam ni diw ak diw ñoom day bokk nañ ci woon ñoo xamante naan yokk waxuñu teggin defuñu teggin te loolu safaan la leen di jural ñu bàyyi xel ci loolu nit bu karee lu baax jëmeke ci yàlla daf koy gunge ba mu àgg bancarax dara loolu moo am solo. Kon nag yal nañ ci yàlla xiir ba loolu passé li imam Baba li wax wax na wax ju am solo wax na wax ju rafet diine dañ koy àggandoo jaamu yàlla dañ koy àggandoo loolu moo tax yàlla gaaw a nangu kaamil bii ñu jàng tey maa nga commencé sa saalu aja awajaaj rahmatullahi alayha nee man maa ko fa daan jàng ak samay taalib loolu di dox ba yàlla barkeel ka ba tey jii tey ngeen gis mbooloo bii kon man xam naa lu baax dañ koy bokk surtout lu jëm ci diine loolu moom lay joxe moom lay waxe. Maa ngi gërëm ñëpp ki fi ñëwoon wut si tuyaaba wut si ziyaara yàlla na ko yàlla nangu te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da waar ni man zaara nii fii mamaati yi fa ka annama zaara ni fii xayaati nee na képp koo xam ni ñëw nga Màkka ñëw nga Madina ziyaare ma ziyaare bërëb yi itteel yëpp nee na mi ngi mel na ba ma nekkee jamono ànd ak samay sahaaba di wax ñuy def ñëw nga jox ma loxo
kon dara ja joju alim ala ja alim ja satal yalla gëna satat sunu borom tayina yana yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam ken du ko ziar ba pare pep manul nek kon gëna sant sunu borom ak say ñaari wayju ñu leen liggéey li parce que jigen domam fuma mëna ag yaay ja mo ci jitu yaay mo mëna wax ni kër gi ma duggu dana fi jur wali wala ma jur fi ku baax wala ma jur fi ku ñu jital lolu cër bobu jigen rek mo ka ta sunu borom wax na ni wal baladu tayyib يخرج نباته بإذن ربه والذي خبص لا يخرج إلا نكدا يلا ما خلول بربو سل بربو بركة بوف جيو جانتا كده فايدة دفاي متسك دفاي ديوخ mais ak na ka beugé waye bu dan safat bu nak ay katchat lay doon kon nak mu gëna gor gor lu bu baax gëna sant yalla la ma ci tek ma ngi nuyu sama doomu ni jaay di sama sang muy cheikh ahmad tidiane fall papa alhaj abdullah magal fall dan imam zawiyah alhaj malik dan jangale di borom xam xam bu mag amna kilifa yu no sotali ku ci ne dal na ci alhaj magal wala nga jaay ci yankoba fal man na sama nejaay la mok sama yaay ño bokku bay sunu ciofat moy gaaya gaaya la nu dekk fofu la nu bokk ci borom xam xam di nit ñu baax di nit ñu sel di nit ñu am ijaba bayam bobu di alhaj magal fall di sama nejaay di sama xarit fonkor ma lool amon na ci mom lo xamni habib am ko ci mom cheikh tidiane mi am ko ci mom dafa amon patre bo xamni falay nek mais man suma ñëw di jang ci sa patre ba lay ñëw mu duggal ma fa ñu xali ma ndeki ma mom ñu ndeke do ñu ñaar kesse ken musufa am lo ci wax ken musufa am lool ta bolam ñu fa jàngal man rek la ko yalla mayoon ta mu bëgg may tim ni ma yow sama jarban nga ta tax lu tax ma gën la bëgg da nga nekk hafizul qur'an moo tax lu ma jàngal yëpp leer def ci debatte xamal nit bu la daan jàngal te yéene ko ci xolam téere bu mu la jàngal da ngay dégg loolu nit ñi nañ ci bàyyi xel am na ñoo xam nee na suñ la jàngalee fànn yu mu mën di doon doo ci dégg dara danaa dem di taxawal ma dem ca baabali ma jàng fa nangam wanaa ma dem ca nangam te fekk booba joxin wa moo des ki yàgg ci yàlla ragal yàlla dégg li muy jàng yéen na nekk bu la ko joxee rek mudu damay toog ba yàgg ma xalaat ci sama xol ma gis bind yi nim ko daan waxee nim ko daan joxee sama xel di capté loon te defal na ma loo xam ni barewul ku noo jàngal ñu defal la ko gi nga ajuloom loxo laa ko bindee te ajuloom mun la mais bëgg ma xam su ma ñëwee daf maa jox fukki kayit ñi ma demal nga sotti ko boo ma sottee ba pare nga indi ko ma sotti ko def ci tori mooy sharaabi su ma ñëwee bu ma jàngee fukki kayit ba pare delloo ko ga mu joxaat ma yeneen yëpp nag pour bëgg rek ma xam noonu la ma defee ba ajurum ba jeex bi ajurum bi jeexee